asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi tey si wàllu firi gént lay ñëw ak yéen da leen a xamal ne li ngeen gis ni ñuy wax si ay téere lañ koy yëree di leen ko wax dañuy wax ne dañuy koy tënk si gént yoo xam ne ñaareel doomu aadama dañ ko faral di def lu ñëpp bokk daal maanaam waaye nag bokkut ak koo xam ne day faral di gént ay mbir wala nangam gént googu pour ñu mën la ko firil foog ñu defal la benn istixaara boo xam ne si wàllu gént lañ koy firee minal nawm nga xam ne tey jii doomu aadama bi ñaareel fekkee dafa am mbir moo gént wala nangam foog ñu def istixaara ruuxaaniya am luñ la xoolal man la kaa décortiquer man la ko wax kon loolu beneen mbir la te ñaareel ñi nga xam ne dañuy bëgg a def istixaara seen ay mbir lu jëm si wàllu diggante wala wàllu seen mbiru bopp wala itam lu jëm tam si wàllu gént si boppam sax ñaareel loolu am na istixaara bu ñu si def képp koo xam ne tëwoon na ko rek ñaareel xam ngeen numéro bi. mooy mu ngi nekk noonu di affiché ci écran bi bi nga ñu ko waxee daneen xool lañ ci mën ñu def ko kon li ma leen ñi njëkk a wax tey du jëm si wàllu firi gént moo xam dama leen boole ñaar yëpp góor ak jigéen nga am jëkkër wala nga am jabar nga gént tey ki nga xam ne mooy sa jëkkër wala sa jabar moo xam da ngaa tukki bu fekkee ne rek yow da ngaa tukki muy ku jigéen ki muy ku góor ki nga gént sa jëkkër wala sa jabar nga gént ngeen toog di waxtaan loolu wala ngeen soree nga gént yi ñaar ngeen toog moo xam bu fekkee ne tey jii nii waxtaan bi dafa nekk waxtaan boo xam ne waxtaanu xuloo la wala ay réeroo wala ay jafe-jafe daal loo xam ne neexul daal si biir gént bi jàppal ne mbir mu doy waar la jafe-jafe mun na am seen diggante wala réeroo wala yow mi nga xam ne yaa ko gént sax mun nga am ay jafe-jafe waaye ngeen gént nag toog di waxtaan ngeen sol ay yëre yu rafet wala ngeen toog di waxtaan di kaf di ree baax na ngeen gént nekk si ndox wala si côté géej baax na ngeen di gént itam di lekk waaye lekk na nekk lekk gu neex bu fekkee ne nekkul lekk gu neex moom baaxul. waaw bu fekkee du lekk gu neex baaxul booy gént ki nga xam ne moom ngay bëggante wala ki nga xam ne da ngeen doon bëggante wala da ngeen seq mbëggeel wala yu demee noonu di gént ngeen ne si jàmm ak salaam baax na waaye itam di gént nekk si benn xumb bu fekkee ne amul ay tëgg ak fecc baax na waaye bu amee ay tëgg ak fecc yooyu moom affaire seytaane la seytaane mu ne leen a mun a jaar seen diggante wala mu ngeen am ay jafe-jafe sax ba bàyyeenteeg wala yu demee noonu ñaare itam fekkee ne da ngaa gént. comme ki ngay nekkal nga gént mu lay woo si gént moo xam muy tudd sa tur di la woo moo xam sa jëkkër wala sa jabar wala ki ngay bëgganteel moo xam da ngeen a bàyyante wala da ngeen nekk tam nga gis tey jii mu lay woo si gént xam ne kooku confiance daal boo xam ne nit mu ngi koy am ak nit comme confiance boo xam ne nit ki war na la koo jox jàppal ne confiance boobu des na ñaareel noonu lañ koy faral di firee nga gént ki nga xam ne moom ngay bëgganteel ngeen baal ma damaa xaw a soj tuuti rek moo tax kàddu gi xaw a changé bu ko defee kooku da nga xam ne kii dafa amatu si yow confiance nga gént mu lay woo wala mu lay yooxu di gént itam ki nga xam ne maanaam da nga doon mu fekkee sa jëkkër la wala sa jabar la nga gént exam nga gént koo xam ne ñoom ñaar dañoo seexoon bëggeel dañ doon bëggante yéen ñaar ngeen nekk si néegi sëy di sëy wala yéen ñaar ngeen nekk di ànd nga gis ñaar ñoon di waxante jàpp ne ñaar ñoon mën nañoo delluwaat ëllëg kon am na yu bëri yoo xam ne nag ànd nag sarax xam naa dañuy jëm a yem fii danañ ñëwaat beneen yoon gën a yaatal mbir mi waaye am na si gént boo gis rek am na sarax bu ko mën a fànq ak gént bu mënti doon kon tey lii leen indiloon dañuy jëm a yem fii bàyyi ba beneen yoon indi laa leen si yeneen mbir ñu ngi yem fii ba subaay jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah